asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames ñaar fukki fan ak ñett ci jumaadal ula muy weeru rakkaati gàmm di juróomeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak ñett bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na lii ci gën a taamu mooy ku ca daloo alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanu bis bi yow yàlla nag ma defal ak njéggal ak jaami àddina ak alaaxira allahuma inni asaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira allahuma inni asaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak bokk sunu borom da koo bind ba noppi aj ko ca kaw aras muy wax naan ku ma jokk yàlla jokk ko ku ma dog yàlla dog ko xadiis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam arrahimu muallaqatun bil arsh taqul man wasalani wasalahu llah wa man qataani qataahu llah rawahu muslim. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 6h01 juróom benn waxtu yu tegal benn simili tisbaar 13h24 benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñeent takkusaan 16h24 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent timis 18h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili gee 19h51 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h16 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn di so 18h36 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin